rafetaat say jàjj te xool ni ngay doxe te bàyyi yéen communication yi. asalaamaaleykum sénégalais yi maa ngi leen di nuyu di leen masawu coono yi nu bokk ndax ñoo bokk réew mi di leen baal wàq bu baax te di leen baal seetaan naan sunu baay imam de Grande Mosquée de Dakar déglu nan waxinam mu ni suñu jumaay ji julli si nga ci te ñëwagoo seet sinu te seet si nga dem nga Touba dem nga Tiwaawan masalan yaakaar naa foofu rek la demagul fi mu demagul bari na waaye dafa fekk ne il faut ngeen bàyyi xel yu bare bari bi mbas mi amee ci réew mi Serigne Mountakha Bassir moo joxe 200 millions bi réew mi dee tàkk Serigne Mountakha moo nekkoon ci yittey wax ci réew mi nu mu dale moo doon yabal ay délégation Serigne Mbaye Sy Mansour moom itam def ci ay yitte yu am solo yow imam de Grande Mosquée de Dakar loolu teewul sax président ñëw ci yow waaye da nga doon wax naa ndaw ñi ko ci faatu sawara la jëm loolu ndaw ñi doon xeex pour dem sawara comme sawara ak aljana ak fi ngay juddoo ak fi ngay faatoo ak wërsëg ci loxoy borom bi la nekk nga foqar ñi ko ci loxoy yàlla jël juróom-ñett fukki doomu aadama ak nangam ni sawara la ñu jëm ni doon xeex réew mi am indépendance réew mu amuk dal réew mu am jàmm tey loolu ndaw ñi doon xeex ba nga xamante ne bi gagné nañu combat bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye di président de la République tous les citoyens sénégalais mu toog ci jumaay de Grande Mosquée de Dakar di julli première tëbaskim ci bopp gouvernement bi nga naa ko ñëwagoo ci nun sunu jàkka ji nii sunu jàkka ji naa imam ñi ngi la koy nangul ndax sa daraja waaye imam day bokk na ci xalifatillahi fil ardi yi mooy xalifa yàlla yi ci kaw suuf day war nga mën a doxe rôlu xalifa bi suñu borom war nga mën a doxe système u xalifa bi suñu borom waaye taxaw ci minbar bi waroon a wax doomu aadama yi suñu borom mu kawe mi nee na ngeen jaamu ko suñu borom mu kawe mi nee na bu leen lorante suñu borom bu kawe mi nee na na ngeen yërëmante man laa yarhamu naasu yarhamullahu lahu mënoon nga wax ni nit ñi képp doole sa morom yërëm ko mënoon nga conseil ni ko Bassirou comme yaa ngi doog a yor defal kem kattan ci réew mi Bassirou comme yaa ngi doog a si pouvoir jàppaleel sénégalais yi Bassirou comme yaa ngi doog a yor nekk ci bopp gouvernement bi tey la sa première tabaski ci bopp gouvernement bi Bassirou na nga gën a góorgóorlu na nga jàpp sénégalais yi waaye seet see goonu ñun communauté de lébu lu ne nga wax ko tamaanoo lébu yu bari neexu leen imam bàyyil xel la Maodo waxoon ni bu leen dunde diine dee leen dundal diine Seydi Hadji Malick sa sëriñ waxoon na ni bu leen dunde diine dee leen dundal diine te yi nga def démb du ci jëmul ci diine ci sa bopp rek la jëm da nga jël yàlla teg ko ne le di wax sa bopp amul benn bayit boo wax ci xaala laahu taala man ñëwal ci man seet si wooma kii yo yor wàllu koom mi nan ko ñaanal kii mooy sunu maire nan ko ñoŋal li mu andi woon daaw doyul na gën a andi na ko andi ci nun du sa rôle desal ak yàlla borom bi moom mi la teg ci kanam la Serigne Saliou waxoon ni ku ci ne la jëm sa biir bàmmeel yaa koy liggéey mais li ca jëm sa biir bi sunu borom mi la bind boole la ak moom dana la ko jox imam ragalal sunu borom te nga góorgóorlu te def yitte yi ngay wax du say wax ndax kilifa nga xalifatullahi ci ardi yi nga bokk takkal sa teeñ takkaat sa ndigg rafetaat say jàjj te xool ni ngay doxe te bàyyi yéen communication yi